أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare ci weeru koor wu barkeel wu màgg wii nga xam ne mën nañuy wax ne ay fadaayil yu bëri mu ngi ci ay ngëneel yu bëri ci yoo xam ne yàlla wax na ko ci alquran yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ci hadis xew-xew bi nga xam ne nii mën nañ ko cité nga xam ne mu ngi ci biir weeru koor yi benn xew-xew bi mën nañuy wax ne xew-xew la boo xam ne xew-xew bu métti woon la ci jullit yi waaye xew-xew la boo xam ne dafay defar bakkan ndaxte ci la xaswatu badrin amoon ndax xam ne yàlla wax na ci alquran ne laqad nazarakumullahu bi badrin wa antum azilla yàlla nee na man maa leen dimbale keroog xaswatu badar te booba yéen a ngi nekk ñoo xam ne ñu manqué woon confiance ngeen kon xaswatu badar mu ngi am ci fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru koor wii nga xam ne woor nim méttee nga ànd ak marak xiif Makka nga xam ne ay xeer ko wër nga dem di jàkkarloog ay nooni yàlla pour xeex pour yëkkati diine islam ci fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru koor wi la xaswatu badrin amoon ñi nga xam ne nii nag teewee woon nañ badar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na lu wax ci ñoom daf na leen yéen waa badar def leen lu leen neex yàlla jéggal na leen bu ne def leen lu leen neex na yàlla jéggal na leen dafay tegtale ne maanaam seen lépp yàlla jéggal na leen ko ndaxte da ngeen demoon ci xare bu mag bi ci tool bu mag ba mooy xaswatu badarin kon waa badar gis nga añ boobu yàlla jox leen ci weeru koor ñi mar xiif dem ci toolab yàlla pour yëkkati diine islam rek yàlla faye leen i'malu ma shi'tum yàlla nee na man jéggal naa leen lu ngeen def rek jéggal naa leen ko xaswatu badarin nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne képp koo xam ne ñaan nga yàlla bay tëj sa ñaan ne yow yàlla nag ma nangul ci barkem ñooñ badar nee na ñaan googu yàlla daf la koy nangul kon ci weer wii ci la amoon fukki fan ak juróom-ñaar ñetti téeméeri nit ak fukk ak ñett lañu woon ñoom ñi nga xam ne ñoo demoon xare badar maanaam fas yi bëriwul jaati yi bëriwul waaye nag dañoo àndoon ak ndimbalal yàlla moo tax rek xare boobu maanaam ñu gañe ko ci weeru koor wii ci la am xaswatu badarin nag ci jaam bi mooy fexeel bu weeru koor jotee lépp loo xam ne ak kéeféer la gu la doon sonnal moo xam sa bakkan bi la wala sa xol bi la wala sa ruux gi la wala sa jëmm ji la ñoom ñoo ñëpp fexeel nga éliminer leen nga rey leen kon bu boobaa yow ci bëccëgu weeru koor ci fukki fan ak juróom-ñaar maanaam dem nga xaswatu badarin sa jëmm ji lépp loo xam ne daf la daan yàqal sa digganteeg jaam bi rek nga fexe nga dindi ko léegi nag ak muhammadiyatu di daw ci yow bu boobaa kon xaswatu badarin yow yaa ngi koy def sa jëmm ji beneen bi ci topp ci weeru koor yàlla may ñi ci guddi goo xam ne alquran wax na ne xayrun min alfi sahrin moo gën junnee weer te nazalul malaikatu malaayika yi dañ ciy wàcc wa ruuhu jibril day ñëw wal malaayikatu ak malaayika yi guddi la goo xam ne ñu ne moo gën junnee weer ci weeru koor wi ci la ñu ko yàlla maanaam jegleel yàlla nag léegoo-léeg yu baaxam yi daf koy nëbb ci yu bëree bëri pour ñu koy raas gis nga boo demee ci julli yàlla alquran def ne hafizu ala salawaati wa salaatil wusta na ngeen wëtti julli juróom yëpp waaye na ngeen sàmm salaatul wusta boo demee salaatul wusta borom xam-xam yi firee nañ ko nu ne ñii ne mooy julli tusubaar ñii ne mooy tàkkusaan ñii ne mooy timis ñii ne mooy gee lu nekk wax nañ ko ci kon salaatul wusta dafa am importance moo tax yàlla nëbb ko ci biir julli ne nañ ko raas ci lépp laylatul qadri it nag maanaam ngëneel gi ci nekk ak may yi ci nekk moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne iltamisuha fi ashril awaaxiri mu ne bu ñu wooree ñaar fukki fan yu mujj yi mu ne raas leen ci maanaam laylatul qadri su ngeen ko defee rek maanaam ñaar fukki fan bu ñu wooree ñaar fukki fan 10 jours yi des yi ñu ne bis boo ci def sa laylatul qadri rek ñu ne yonent bi nee na nga ko raas foofu amaana nga dajee ko foofu mu nekk guddi goo xam ne wax nañ ne bu jotee guddi laylatul qadri maanaam xaj maanaam du bëw maanaam dégg du jame ndox mu naqadi woon dafay neex ñu ni ci bisu laylatul qadri te tey bu laylatul qadri jotee da ngay fekk maanaam xaj yi di bëw mooy lan jikko yu bon yi nekkoon ci yow loolu dafay signifier jikkoy xaj
léegi fexeel ba bu laylatul qadri jotooy maanaam jikkoy xaj yi nekkoon ci yow xiiru yi nekkoon ci yow bañ geeg soxor geeg añaan gi yooyu yëpp ay jikkoy kalbu la fexeel maanaam bu laylatul qadri jotee maanaam bu ko yóbbuwaale ca laylatul qadri ga koo gis rek maanaam maslaal ak moom neexa deret ak moom kon bu boobaa yow jikkoy xaj maanaam nekkul ci yow suuru keroog boobu yow xaj bii boobu ci yow maanaam bawatu ci yow ñu ne maanaam dégg bu ci jamee fexeel boobu laylatul qadri bu jotee maanaam suur boobu guddi googu nga xam ne xayrun min alfi sahrin moo gën junnee weer tanazalul malaayikatu fexeel ba sa làmmiñ yow doo ci wax lu ñaaw yaa ngi jàngal Quran wala yaa ngi sàbbal yàlla wala yaa ngi def tay istixfaar di jéggalul yàlla bu boobaa rek yow bu boobaa am nga ci may yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba tey ñu ni dégg gi nga xam ne nii daf daan jëme guddi googu du jëme te tey boo doxee ba ci guddi laylatul qadri boo tolloo dégg mën na laa jam bënn sa tànk bi mooy li nga xam ne nii tey mooy li nga xam ne yi nga daan yàq wala safaan yi nga daan dox fexeel ba bu guddi laylatul qadri jotee mboolem safaan boo daan dox wala yàq boo daan dox nga fexe nga remplacer ko ci guddi laylatul qadri ñaan yàlla jéggal la kon bu boobaa yàlla mën na laa nangul mbokk yi wax ji guddi wax ji gàtt weer wi am nañ ci ngëneel yu bëree bëri mooy am nañ ci xaswatu badrin am nañ ci maanaam laylatul qadri loolu lépp nag li ko waral mooy jëmmi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax yàlla may ñu cadeau bu fort bii fi may tëjee mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maanaam bëgg ko màggal ko fonk ko dafay jural jaam bi mu texe aduna texe àllaaxira dafa am benn waay boo xam ne dafa faatu ba mu faatoo moom jàng na ci tawraat seen téere boobu heure bu ñëwee ba ci tawraat rek bu gisee tur yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rek day jël tur bi maanaam dal di ko fóon ba mu faatoo fekk waa ji kàccoor la saay-saay la ba mu faatoo waa dëkk bi génne ko dëkk bi ne duñ ko jullee duñ ko suul yàlla yónni Jibril ba mu yónnee Jibril na ko demal wax maanaam seen yonantu jamono na ko kooku noonu ñu sangu ko jullee ko ba Jibril ñëwee wax seen yonantu jamono loolu waa ji na ko kii kàccoor la woon maanaam nit ku bon la woon ci dëkk bi tekkiwut fi woon dara mostu def lu baax Jibril na ko yàlla mu ne ngeen jullee ko sangu ko suul ko jéggal na ko ndaxte moom heure bu daan jàng tawraat wala buy liir tawraat bu gisee turu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daf koy fóon ci barke màggal gi mu doon màggal turu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci lañ ko jéggalee mbokk yi moo tax ma ne leen lépp loo xam ne yàlla mu ngi ñu koy may ñun jullit yi yàlla nga ko jaarale ci karooba moom mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndaxte yàlla wax na ne man maay joxe waaye yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy séddale kon ñi ngi sant yàlla bu baax ba ñu yàlla boolee ci xeetam woo kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi ta'muruuna bil ma'ruuf wa tanhawna anil munkari kon mbokk yi lii moo doon yóbbulu bis bi ñi ko doon def maanaam ci laylatul qadri ak maanaam xaswatu badrin di ko laltaaye maanaam ba yeneen waxtaan ñëw insha allahu bu ñëwee daañ mottali maanaam yi nga xam ne nii maanaam moom lañ ci war a tofal bi idnillahi taala in uridu ila al islah wa ma tawfiqi illa billah seen bokk Ababacar Dieng moo àndoon ak yéen fii ci IM Télé di fi def waxtaanu koor wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh